salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk seen surga Mari Diop ma ñëwaat tey wéyal li nga xamante ni tàmbali nañ ko si linjilu Insa almasi bi linjil bi ñu tuddee dippee Luug si saar juróom-ñeent ñu gis si saar juróom-ñett bi si njeextal li Yeesu am na xale bu jigéen bu mu dekkaloon kon dañu nekk rek di toll ci gis kéemaan yi nga xamante ne Insa almasi bi def na ko ci doole yi turam ak ci doole yi kàddoom te kon tey nañu wéyal ci beneen jukki fukki jukki juróom-ñeent ngeen baal ma kon ñu wéyal suñu jukki tey mu ni benn bés Yeesu dajale fukki taalibe yi ak ñaar jox leen doole ak sañ-sañu dàq rab yépp ak di faj jàngoro yi noonu mu yónni leen ñu yégle nguurug Yàlla ak di faj jarag yi mu ne leen bu ngeen di dem bu leen yóbbaale dara du yet mbaa mbuus mbaa mburu mbaa xaalis bu leen yor it ñaari turki kër gu ngeen dugg dal leen fa ba keroog ngeen di fa jóge fépp fu leen nit ñi gàntoo yëngal leen fa sa dëkk booba te ngeen yërëb seen pëndu tànk ngir seede leen seen réer noonu ñu dem dëkkoo dëkk di fa yëgle xibaaru jàmm bi te wéral jarag yi bi Erod boroom diwaanu Galile déggee li Yeesu ak ay taalibeem doon def lépp mu jaaxle ndax amoon na ñu doon wax ci mbiru Yeesu naan Yaxya moo dekki am it ñuy wax naan Iliyaas moo dellusi ñeneen ña naan kenn ci yonent yu njëkk ya moo dekki waaye Erod ne Yaxya man mi ma daggul woon boppam kon kii ma dégg ay jaloorem mooy kan noonu mu koy fexe gis bi ndaw yi delsee ñu nettalu Yeesu lañu defoon lépp noonu mu yóbbaale leen ñu sore nit ñi jëm ca dëkk bu ñuy wax Betsayda bi ko nit ña yégee ñu toppi ko Yeesu teeru leen di leen wax ci mbirum nguurug Yàlla te di wéral ñi ko aajowoo sa ngoon sa fukki taalibe ya ak ñaar ñëw ci Yeesu ne ko yiwil mbooloo mi ñu dugg ci dëkk yi ak ci àll bi ko wër ngir mën am fu ñu lekk ak fu ñu fanaan ndax fii àllub neen la waaye Yeesu ne leen jox leen ñu lekk ñu ne ko amuñu lu dul juróomi mburu ak ñaari jën xanaa ndax ñu dem jëndal mbooloo mi lu ñu lekk ndax lu war a mat 5,000 góor ak fa nekk teewoon Yeesu ne taalibe yi ne leen mbooloo mi ñu toog def ay géewi 50 nit taalibe defee ko noonu toogloo nit ña bi loolu amee Yeesu jël 5 mburu yi ak ñaari jën yi xool ci kaw asamaan gërëm Yàlla ba noppi mu damm leen jox taalibe yi ngir ñu séddale ko mbooloo mi noonu ñépp lekk ba suur bi ñu dajalee desit ya ñu feesal 10 pañe ak ñaar ba tey ñu wéyal benn bés Yeesu beddi ko mbooloo ma di ñaan
taalibe yi nekk ci wetam mu laaj leen, nit ñi ku ñuy wax ne moom la? ñu ne ko, am na ñu naan yaa di Yaxya, ñeneen ñe ne Ilias, ñi ci des ne yaay kenn ci yonent yu jëkk ya dekki. Yeesu ne leen, yéen nag ku ngeen ne moom la? Pierre ne ko, yaa di almasi bi Yàlla yónni. noonu Yeesu daldi leen dénk tere leen ñu wax ko kenn, teg ca ne doomu nit ki war na sonn lu bare, saraxakat yu mag ya ak xutbakat ya dëdd ko, ñu rey ko, mu dekki sa ñetteelu fan wa. noonu Yeesu ne leen ñoom ñépp, ku bëgg aw ci samay tànk na bàyyi boppam, gàddu bés bu nekk bant bi ñu ko war a daaj, door a topp ci man. ndaxte koo xam ne bëgg nga rawale sa bakkan dinga ko ñàkk, waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man dinga ko jotaat. ndaxte moom àddina sépp lu muy jëriñ nit su fekkee ne dafay ñàkk bakkanam walla mu loru. ku ma rusa faral te nanguwul samay wax, doomu nit ki dina la rusa xam bés bu ñëwee ci ndamam ak ci ndamu baay bi ak malaaka yu sell yi. ci dëgg maa ngi leen koy wax, am na ñi fi taxaw ñoo xam ne duñu dee te gisuñu nguuru Yàlla gi. ba tey ci linjilu Insa almasi bi, linjil bi ñu tuddee Luug saar juróom-ñeent aaya ñaar fukk ak juróom-ñett, bi mu sa tegee luy tolloog ayu bés gannaaw bi Yeesu waxee loolu, mu ànd ak Piyeer, Yowaana ak Sak yéeg sa kaw tund wa ngir ñaan. bi muy ñaan, xar kanamam daldi soppiku, ay yëram weex tàll bay melax. am ñaari nit di waxtaan ak moom, mu yonent Yàlla Musa ak Ilias. ñu feeñ ci ndamu Yàlla di waxtaan ci demuk Yeesu gi muy àggalee yenam ci Yerusalem. fekk Pierre ak ñi mu àndal doon gëmmantu, waaye bi ñu yeewoo bu baax, ñu gis ndamu Yeesu ak ñaari nit ña taxaw ca wetam. bi nit ñooñu di sore Yeesu, Pierre ne ko, kilifa gi, bég nañu ci suñu teew fii. nanu defar 3 mbaar, benn yow, benn Musa ak benn Ilias. fekk xamul la mu doon wax. bi mu koy wax ngir niir ñëw muur leen, taalibe yi daldi tiit. bi leen niir yu ëmbee, noonu baat jib sa niir wa naan, kii mooy sama doom ji ma fal, déglu leen ko. bi baat ba waxee ba noppi, Yeesu rekk des fa. taalibe ya noppi bañ a nettali kenn sa jamono jooja lañu gisoon. te suba sa Yeesu ak taalibe ya wàccee sa tund wa, mbooloo mu bare ñëw di ko gàttandu. nit xaacu ci biir mbooloo mi naan, kilifa gi, maa ngi lay ñaan nga seet sama doom, ndaxte moom képp laa am. léeg-léeg rab jàpp ko, mu daldi yuuxu ca saasa, rab wi di ko sayloo, gémmiñ gi di fuur, du faral di génn ci moom te dina ko sonal. ñaan naa say taalibe ñu dàq ko, waaye mënuñu ko. Yeesu ne leen, yéen niti jamono ji, yéen ñi gëmadi te dëng,
ba kañ laa war a nekk ak yéen te di leen muñal? indil sa doom. bi xale bi agsi, rab wi di ko daaneel ci suuf muy say, waaye Yeesu daldi gëdd rab wa, wéral xale ba, daldi ko delloo baayam. ku nekk waaru ndax màggub Yàlla bi ñuy yéemu ci li mu doon def. Yeesu ne taalibe ya, déglu leen bu baax li ma leen di wax. dinañu jébbal doomu nit ki ci loxoy nit ñi, waaye taalibe ya xamuñu kàddu googu. Yàlla dafa leen nëbb li mu tekki ba bañ koo xam, te ñemewuñu koo laaj Yeesu. ba tey ñu wéyal. werante am ci biir taalibe yi, ñuy laajante kan moo gën a màgg ci ñoom. Yeesu xam seen xalaat, jël ab xale teg ci wetam ne leen, ku nangu xale bi ci sama tur, man mi nga nangu, te ku ma nangu nga ki ma yónni. ndaxte ki gën a woyof ci yéen ñépp, kooku moo gën a màgg. bi loolu amee, Yowaana jël kàddu gi ne, kilifa gi, dañoo gis nit kuy dàq ay rab ci sa tur, ñu tere ko ndaxte bokkul ci ñun. waaye Yeesu ne ko, bu leen ko tere, ndaxte ku la sosul far na ak yow. bi jamono ji jegesee ji Yeesu war a jóge àddina dem asamaan, mu sigiñu ci dem Yerusalem. noonu mu yebal ay ndaw ñu jiitu ko. ñu dem nag dugg ci ab dëkk ci diwaanu Samari ngir wutal ko fa fu mu dal, waaye waa dëkk ba nanguwuñu ko, ndax mi ngi jublu woon Yerusalem. bi taalibe yi tuddee Sàkk ak Yowaana gisee loolu, ñu ne, borom bi, ndax da nga bëgg ñu ne na sawara asamaan dal ci seen kaw faagaagal leen? waaye Yeesu walbatiku yedd taalibe yi, ba noppi ñu daldi dem wuti beneen dëkk. bi ñuy dem, am ci yoon wi ku ne Yeesu, dinaa la topp fépp foo jëm. waaye Yeesu ne ko, te lii am nañu seeni kàmb, te picc asamaan yi am nañu ay tàgg, waaye doomu nit ki amul fu mu noppal boppam. Yeesu ne leen, ne keneen, toppal ci man. waaye kooku ne ko, sang bi, may ma jëkk a dem suuli sama baay. mu ne ko, bàyyil ñi dee ñu suul seeni néew, yow demal yégle nguuru Yàlla. keneen ne ko, sang bi, dinaa la topp, waaye may ma rekk ma jëkk tàggu ji sama waa kër. Yeesu ne ko, kuy ji di gestu yeyoowuloo liggéey ci nguuru Yàlla. kon mbokk yi, jukk bi mu ngi noonu, foofee la yam. ñu gis mu nekk jukki bu rëy, am ay pàcc yu bari yoo xamante ni mënees na cee taxaw. ñu gis Yeesu barkeel juróomi mburu ak ñaari jën, ful ko ba mu dundal juróomi junni nit yoo xam ne góor ñi rek lañu limoon, limuñu jigéen ñi, limuñu it xale yi. ñu gis itamit Yeesu demoon ci tund wa di ñaan, te yont Yàlla Muusa ak yont Yàlla Eliyaas ñëw taxaw ci wetam di wax ak moom. te ñu gis itamit baat boobee jóge woon asamaan di def seede ci moom mi nga xamante ni moom mooy ki Yàlla tànn, mu ni kii mooy sama doom ji ma fal, déglu leen ko. gis nañu itamit ne Pierre seede na Yeesu mooy almasi bi, waaye itamit
Yeesu faj na itamit ku ay rab jàpp. Gis nañu itamit ñi nga xamante ne yónnee woon na ko taalibe yi ngir ñu dem di yëgle xibaar bu baax bi waaye itamit di faj ay nit ñi nga xam ne amoon nañu ay jàngoro. Gis nañ si lu bëre waaye niñ koy faral di defee ku nekk si yéen ak li ko gën a yitteel li ko gën a ñor si nettali bi si jukki bi. kon di leen wax ni ngeen saxoo ni ngeen baaxoo di ko def. seeni laaj mën ngeen ñu ko bind ci suñu numéro bii ngeen di gis wala itamit ngeen def ko ci commentaire te nit ñi baaxoo di ko def ñu indi leen ci ay leeral. seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop suñu ay émission suñu yaakaar ni ki ay taalibe Insa ñu nekk ci di jukki li nga xamante ni moo xewoon ci dundub Insa almasi bi te nekk ci linjil bi. di leen jox dig daje ci beneen jukki lu yàggul dara. di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmm ñu yàlla defal leen jàmm te yàlla def jàmm ci suñu réew jërë ngeen jëf ba beneen yoon.